fan la Yeesu wax ne man maay yàlla jaamu leen ma dañ may wax léeg-léeg won ma ci biibal bi benn aaya fi Yeesu ne man maay yàlla jaamu leen ma ni tontu dinaa leen yóbbu ci yawut ya ñi gis te dégg Yeesu ñoom xamoon nañ bu baax bi Yeesu di wax ni mu méngoo ak yàlla dinaa leen nettali benn mbir Eric laaj na xaritam Mustapha foo jóge xalaatal yow Nigéria nga jóge déedéet dangaa juum dina am lu ma la wax man damay làkk wolof mu ngi nekk ci sowu Afrique mu ngi nekk ci wetu géej gi lekk bi ñu taamoo lekk ci lu bëree mooy ceebu jën peyum réew mi mooy Ndakaaru gis naa te xam naa yow waa Sénégal nga wax na dëgg bu fekkee sax Moustapha waxu ko woon ne waa Sénégal la waaye lim ma xamal ci fi mu féete ak li ñuy lekk Eric xam na bu baax dëkk bu Moustapha bawoo dafa nekkoon benn rekk ci nitu diine yi doon déglu Yeesu nee na leen mooy yàlla ndax lépp li nekk ci yàlla ñu ngi ko doon gis ci moom te mu ne mook baay bi benn lañu saa su nekk yawut dinañ xam ci lan la doon wax moo tax dañ doon nekk ci mer te ci loolu dañ ko bëggoon rey ndax ci ñoom Yeesu da doon tuumal yàlla biñ ko téye moo tax yóbbu nañ ko fi yawut yi di àttee Kayif bi nga xamante ne moo jiite këru àttekaay boobu mu am laaj bi mu ko laaj wax ñu ndax yaay Kirist bi maanaam doomu yàlla te ci loolu Yeesu amu ci xel ñaar mu ngi ko tontu ne wax nga ko Macë 2:juróom-benn ci juróom-benn fukk ak ñett bi bët sësee ñu indiwaat Yeesu ci kuréelu àttekat yi te ci loolu ñu laaj ko benn laaj rekk ndax yaay doomu yàlla aji kawe ji Yeesu tontu leen wax ngeen ko moom laa Luk 2:2 juróom-ñaar fukk bi Yeesu waxee loolu kilifa yi mer ñu jàpp ko ngir rey ko ndax saa su nekk ñu ngi naan day tuumal yàlla ñoom laajuñ ko maanaam laaj bi ndax yaay kenn ci doomu yàlla yi walla yaay doomu yàlla bu doon ci noonu la tontoo kon yawut yi duñu meree noonu waaye xam nañ bu baax ne Yeesu da leen daan wax ne moom mooy doomu yàlla te ci boppam sax moom yàlla la benn bés yawut yi laaj ko bu fekkee yaay Kirist bi wax ñu ko ndax ñu mu leer Yeesu tontu leen wax naa leen ko te gëmu leen ma man ak baay bi benn lañu ci loolu yawut yi for ay xeer ngir sànni ko Yeesu ne lu tax ngeen di jëfe nii ak man ñu tontu ko dañ lay sànni xeer ndax li ngay tuumal yàlla ndaxte yow mi nekk doomu aadama rekk yaa ngi def sa bopp yàlla Yowaana 2:2 yawut yi xamoon nañ bu baax li Yeesu doon wax ci boppam ndax doomu aji sax ji mooy yàlla ci boppam ndaxte Yeesu weesu na yonent ndax Yeesu yonent la woon waaw ndax moom benn yonent rekk la woon ci yonent yi déedéet am na lu bari lu ko leeral ci biibal bi Yeesu ci boppam nit la ba noppi yàlla la tamit bi mu nekkee ci kaw suuf xamoon na ne moom ci boppam lépp li yàlla mën moom mën na ko moom xamal nañu ci boppam kan mooy yàlla wax na ay mbir yoo xamante ne te jëf ko loo xamante ne yàlla rekk moo ko mën am na ay tur yoo xamante ne ba faw la moom mën na baale bàkkaar yi te soppi ay dund moom benn la ak yàlla te dara xàjjalewu leen moom mën na lépp xam na lépp ku jub la moom rekk a dund te amul bàkkaar te kaamil bi ci boppam mu ngi seede ci dundam bi raxul bàkkaar surat bu Mari 9 moom matal na ay kéemaan yu bare dekkil na ñi dee wëral na ay gumba wëral na ay luu moom dalal na ngelaw gu rëy moom def na kéemaan ci 5 mburu rekk dundal ci ay junni doomu aadama bu fekkoon am na ku ko doon jaamu mosu ko wax ne li ngay def du lu baax loolu yëpp day wone ne ci yàlla la jóge bu ñuy déglu loolu yëpp nag xam nga bu baax ne yàlla ne Yeesu nee na ne mooy yàlla xam nga ne dara tëwul yàlla bu fekkee yàlla ci loolu lay jaar feeñal boppam doomu aadama yi moom mën na koo def ne yàlla mënul def lii mooy da nga wax ne yàlla du boroom kàttan te loolu bàkkaar la am nañu xalaat ne rab yi mën nañu soppaleku doomu aadama yow nga ne yàlla amul kàttan boobu kan moo mën a yemale kàttanu yàlla ñeneen tamit mën nañu wax ne naan yàlla mënul nekkandoo asamaan ak suuf maa ngi lay jox benn misaal jëlal bidong bu amul dara lan moo nekk ci bidong boobu fees naak ngelaw te lan moo nekk ci biti tamit
ngelaw fa nekk. ngelaw gu nekk ci biir bidong bi moom mel na ni bidong bi nu mu bindoo. ndax ngelaw gu nekk ci biir bidong bi ak ci biti dafa wute? déedéet. ngelaw gi ngelaw rekk la. gis nañ ne ci biir bidong bi dafa mel ni bidong bi nu mu bindoo. ngelaw gi mu ngi fépp ci jaww ji. ndax yàlla ci boppam tamit mënul nekk Christ ba pare nekk nit te mu nekk tamit yàlla ca kaw asamaan. na leen yàlla barkeel.